baara dafa mel ni borom der bu ñuul mooy xontub jën yi nekk ci biir géej gi borom karaw gu ñuul ñàkkul dara waaye at mu jot mu ñàkk ay ndawam jaare ko ci géej gi lépp 300 personnes ci ay ndaw dañu dee ci ndox mi ngir doon wuti alal bitim réew dañ ñu gëmloo ni boo toogee ci réew mi mën nga tekki ñu toog fi bay waaj a màgget te saa yu nekk dina gën a ndóol dañ ñu gëmloo ni booy xeex ngir tabax sa réew boo dee da ngaa xaru boo jëlee gaal yi ngir wuti am-am boo dee da ngaa xaru dafa mel ni juddoo ci réew mi sax xaru la doo am référence milliardaire bu jaaree ci métier dañu lay gëmloo ni business mooy tax nga am ay milliards. deretu gor bu dawul rongoñam dëral tuuru jamono bi ndaw yi di jël gaal yi sunu rakk yi ñi ngi reyante ci bag bi seen mag yi leen njëkk a am bag ba léegi mënuñoo am liggéey da ngay am liggéey sa service du la mën a fay da ngay not sa askan jaarale ko ci ger ngir dollee ko sa amam boo rombee sa waajur ci bisi céri bi nekkul ni day jënd or waaye day tay la oram ngir dooma mën a am liggéey sa baay bi la yar bi ngay nekk xale ba ni ngay nekkee mag day mujj néew doole doo ko mën a doon dooleel waaye da ngeen di ànd di gën a néew doole bu boobaa gaal du risque ci yow bi ma naan la jëmmi jamono Sénégal dina manqué ay ndaw réew mi dina manqué ay góor comme ni banu Israël manqué ay liir nekkul ni dama ko li saxaar li dee ci ndox mi moo gën a tuuti li nekk ci tefes gi di waaj ak ñi ñaan paas ngir bu nu gisee gaal dem danu naan la bul dugg ci politique sa yoon nekkul ci politique bul dund politique te bu gaal taxawee ñu jël gaal gi dem ne réew mi dafa metti ki yore réew mi malaaka la wala politicien bul tabax réew mi waaye na nga am bàmmeel bu sori ci diggu ndox mi maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci suñu seen YouTube bi te partage vidéo bi même bu nekkee ni da nga ko mën a dugal ci sa compte TikTok ngir mu gën a mën a partagé wu ndax guddi yi may wax ak yow amuma compte TikTok sama compte TikTok dañu ko saboté abonneel ci seen YouTube bi Moustahine 46